yéenekaay yi Abdoulaye Bopp lañ ci àndal. dal leen ak jàmm ci xibaaru yéenekaay yu bari xëye tey wàllu koom yéenekaay bi am taxaw seetlu nag ci note bu Moody's yéenekaay bi ne gën naa diigal koomu Sénégal daanaka dalagul xel ci jamono ji gannaaw rapportu Cour des comptes yéenekaay bi gis ne ba fii daanaka lu ñu yëg wàccaguñu ci jafe-jafe koom goo xamante ne nasax na lool gannaaw li fi jotoon a xew ci nguuruk Macky Sall Walf Quotidien tey ji bu ñu deful ndànk ñaareelu note bi nga xamante ne jot nañ ko caa nag ñàkk ñetteel bi buñ ko amee war tabet kenn ndax ci jamono ji jëmul kër koomub Sénégal le quotidien fa la desandi ak njure fi tukkee ci note bu Moody's yéen cabinet gën naa fësal nag fu Sénégal toll ci wàllu koom goo xamante ne demeewu ni yéen cabinet rapport Cour des comptes sax gën a daanaka gàllankoor mbir yi bu ñu deful ndànk Sénégal nara soobu ci bor goo xamante ne kenn xamul fu ñu yóbbu ndax nara diis gan mu ngi ci yéen cabinet di le quotidien yéen cabinet di turbine ci jamono joo xamante ne premier ministre Ousmane Sonko ma ngay mooy fonk lool fond politique am ci jamono joo xamante ne kuréelu syndicat yi ñu ngi ñaxtu bokk na ci SAMES ak SAEMS ak CUSEMS SAES ba G7 ak SYTJUST ak UNSAS ak yeneen ba fii jafe-jafe yi ñuy dund ak seen i liggéeykat saafara magul yéen cabinet ba ca dolleeku mooy waa SAES di kuréelu syndicat gi boot jàngalekat yi ne ci université yi fas yéene banqaas seen loxo ci diirub ñetti fan lu ko dalee ci altine tey ji yéen cabinet du Sud Quotidien wutali Saloum mi jotoon daloo bëccëgu ñu jagleel wàllu càmm gi jot nañ fa sargal sàmmkat yi ci teewaay njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi jot a rafetlu ndaje gi ni mel ne yegsi na ci waxtoom joytu sàmmkat yi bokk na ci càccum jur gi njiitu réew mi xamle ne ci lu yàggatul daan ci woote ndaje mu yaatu ngir xool yan pexe la ñuy indi ngir mun a fànq wala boog jëlee fi càccum jur gi ndax doon na lu jur lorange ci càmm gi ci jamono ji mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien yéen kaabi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal ay junni milliards ay koppar yoo xamante ne ñu ngi koy ñàkk ci meew goo xamante ne mooy bawoo ca bitim réew di fi dugg si te moo ne de meew gi ne fii ci Sénégal te faral di yàqeet nguur gi war na cee jël matuwaay njiitu réew mi ne daañ ci amal taxaw seetloo ko dogal yoo xamante ne daañ ci mun a indi ba mun a dooleel càmm gi ba sàmmkat yi mun a gis seen bopp ci réew mi rawatina ci wàllu koom l'évidence des ak ñun ci jaba marché goo xamante ne ubbi nañ ko ca Latmingué jëm ci njaayum jur ga yéen cabinet ci njiital docteur Macoumba Diouf mu ngi ci yéen cabinet di l'évidence lu aju ci coowal Farba Ngom giifagul yéen cabinet dossier gi ni mel gannaaw Ndakaaru fas yéene teeri ji ca CPI ay ñooñu Farba Ngom xam le ne du ñu yox-yoxi benn yoon ci bile dossier l'observateur dikk ak ñun ci pôle judiciaire financier mi ñu ne mun naa war a mun a dalal ci lu yàggatul Racine Sy ak Amadou Sall di doom ci njiitu réew ma woon di Macky Sall yéen cabinet ñoom ñaar ñi le lu leen di toppee mooy détournement maanaam jalgati koomu réew mi te mu toll ci juróom-ñeent fukki milliards ak benn yéen bi moo ñu ko yeggee source année assemblée nationale gi nga xamante ne Ousmane Sonko jot na fa yekk lu mel ni xeme Abdou Karim Sall yéen cabinet bu weesoo sax ci wàll orix yi kii di Ousmane Sonko xamal na ko ne ci lu yàggatul boo deful ndànk mun nga am lekk yoon tekk ak noppi moo ko war moom Abdou Karim Sall ndax am na beneen dossier gu tegu ci ndoddam jëm ci téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróomi hectare yu QVS yéen cabinet di source moo ñu ko yeggee yéen cabinet di las itamit ñu yeggee njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jot na waxtaan ak ay élus locaux ca Saloum yéen cabinet di enquête ne la daan am daanaka jot na ko fee jëlee ndax bu njëkk njiitu réew mi saay bu mosoon a jóge fii ngir dajeek élus locaux ya ñaat bokk ci partem lay dajel waaye nag bi la yoon njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ñëpp la yemale ci jamono ji lam ca jublu mooy koom googule mun a jur naataange ci dëkk yu fasantikoo ci réew mi mu ngi ci yéen cabinet bi nga xamante ne mooy las ak enquête yor bi xëy du ñu dégtal ci wàllu suuf ñetti titre foncier yu awul ci yoon moom la ñuy toppee Tahirou Sarr ci jamono ji yéen cabinet di Dakar Times wutali Guinée nga xamante ne ci jamono ji kii di njiitu réew ma moo teyandi réewum Guinée Conakry yéen cabinet Doumbouya newul ci yoonu dumoyu réew ma ndaxte jamono ji ma ngay fesal candidature am ci élection yi ñuy waajal yéen cabinet di Dakar Times moo ñu ko yeggee ci jamono ji l'info xëy du ñu yeggee jàmmub Casamance jur na waxtaan ca Guinée Bissau yéen cabinet
ne premier ministre Ousmane Sonko ma nga fa woon xam ne jéego yu mag moom la nguur gi di amal ci jamono ji ngir xool nees mun a def ba jàmm ne ñooy ca Casamance wuy fippu ya di MSDC weer ngannaaya yéen kaabi di l'info gis ne plan Diomaye pour la Casamance mu ngi tàmbale am jëmm ci jamono ji leneen lu ñu jëmmal démb yéen kaabi di le témoin moom la xëyee tey di ñu yeggee église bi yéen kaabi ne monseigneur André Gueye moom moo wutu monseigneur Benjamin Ndiaye ci archidiocèse bu Ndakaaru yéen kaabi xëy di ñu dégtal kan mooy monseigneur André Gueye ku yàgg taxaw réew mi la te jàmm réew mi doon lu ko ñor say su ne mu ngi ci béy waaram. di leen fàttali Serigne Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu.